ZTV 72. Le ZTV, un dimanche. Waouh. Bima santé à la Julie Tunin TV. Bima santé à la Julie Tunin TV, sans souvenir à dire. Je suis Serigne Babou Keur Si. Di def ben déclaration bo xamni li tax ñu diko def moy ñi ñu sét ci dañu xamni ñun ay doomi gédjaway lañu yo xamni heure bu ñu xeyé xey ci gédjaway bu ñu gonto gonto ci biir gédjaway té képp kuma sétane ci suite bi may wax xamni limay wax c'est vrai ma ngi sante nak madame Diop mi nga xamni mo jité délégation bi and ak oustaz bi nga xamni mo jité daara yi fi ci biir gédjaway yépp Sassis, di gërëm Morsek mi nga xamni mo jité délégation bi nga xamni mu ngi jëm ci walu santé di gërëm suma frère Daoud Sek di wax rek ni yeen wa gédjaway ñu ngi leen di talal loxo di leen ñaan ñi nga xamni ñu ngi ñëw ci kër yi pour xex ak sibiru fas leen yeena andil jumtuka yo xamni bu ëllëgé bu nawet bi ñëwé kenn ku nekk lan la ca jox nga partager ko sa jabot ndax aduna lu mu meuna doon wër moko gën ngeen yaatal ñi di dugg ci biir kër yi te deglu leen te di wax ni amna ben fièvre bu massa wacc fi ci réew mi fièvre bobu ca ndar la amon bi mu ñëwé bobu mawdo nga fa ñu ñëw pour piqûre wa ndar pour ñu mucc ci fièvre bi ñu bañ kérok bi ñu démé ba ndar taal ndar mawdo yekko mawdo mo ñëk ñëw tal loxom piqûre talib yépp piqûre ba ñu mucc ci fièvre bi kon li nga xamni mo le ministre bi di def fasiyene li ñu ko denk ci walu wër gu yaram te wër yalla yor ko kon ñu ngi ñaan yalla kep ko xamni te yaangi ci bir gédjaway nga ubbil ñi nga xamni dañuy ñew pour jammi réew mi jammi gédjaway jammi banlieue bi di gëreum autorité yi di gëreum chef de quartier yi di gëreum imam yi te di wax ni jigen moy aduna yeen jigen na ngeen yaatal te deglu leen te ni leen ko waxe ngeen defé ko nonu kon ma ngi sante site bi di sante yalla di gili ci yonent bi di wax jerejeuf ci Morsek merci ZTV 72 le ZTV un dimanche.